Bismillahirrahmanirrahim sama mbokk internet yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen fas yéene tey présenté suñu ceebu jën bu xonk. Ceebu jën bu xonk bi di nga soxla batañse su pome ñambi carotte kaani tëmbal géej beurre laurier soble ak poivron bi ngay nokkose. di nga soxla jën di nga soxla tamaate njamb di nga soxla tamaate doom ak kaani tëmbal ak ceebu jala daal lañ bëgg a togg bisaab jën yooyu laay lëbb après bisaab di nga soxla daqaar laaj waaw kaani ak power ak xorom diwlin ak ceeb waaw loolu daal la. léegi ñun dëbb nañ sunu roof ba pare pour gagner du temps. roof bi def naa ci laurier def ci kaani doom def ci poobar def ci persil chinois def ci saf-safal ak xorom ak laaj. waaw léegi sunu rosi lii laay def ci rosi bi incha allah daggate naa soble ak yéet ak kaani guana bi poivron vert ak soble ak laaj moom lañuy fas yéene kii. léegi ñu fas yéene teg sunu cin taal sunu gaz incha allah. léegi teg nañ sunu cin tàng na dañuy def diwlin walaata genn walaat comme que ceeb bi kilo liibar rek laay sóor def naa walaata genn walaat diwlin bëgguñu diwlin bu bari mooy fas yéene roof sunuy jën. waaw léegi ñu ngi roof sunuy jën. ñun moom taamu nañ ceeb jën moom ñu koy roof ba mu saf. waaw jën moom dañ koy roof ba mu am maanaa. ceebu jën ñu ñooy boroom. waaw roof ko ba mu bari ba mu fees del. waaw dañ leen toggal ceebu jën à la sénégalaise tey. ceebu jën Penda Mbaye ñooy boroom. waaw ñu ma ñoo fas yéene ñëwaat ak yéen day suñu diwlin tàng na moom comme ni ma ko sama yaay jàngalee rek masha Allah ñun jën yi duñ ko rusi dañuy rusi suñu nañ suñu soble léegi dañ ciy def xorom tuuti day def suñu tamaate nag ba mu xonk dooree nag ñu toog a def suñu jën def naa ñetti suñu tamaate yi moom tamaate bi dafay xonk tuuti la defee liggéey comme mu ëpp. léegi pour gagner du temps ñun waa man ñoo ñëwaat ba léegi rek doon leen defarloo sunu kii bi sunu jaga. léegi jaga bi def naa ci laaj def ci tuuti poobar def ci saf-safal def ci kaani tëmbal persil chinois. waaw léegi fas yéene dëbb sama jën pour gagner du temps comme que les rosi bi muusagul incha allah. léegi rek ñu ñëwaat. waaw mami ñoo ñëwaat nii nag doon leen wax léegi suñu tamaate xonk na. léegi dañuy fas yéene ñu lu comme que léegi pot kii kilo liibar la woon léegi damay def ñaari litre ndox su ko defee mu ànd ak kii bi mën a ak légumes yi mën a ñor. léegi suñu légumes a ngi nii xooli nañ yépp suñu ñaambi suñu suppome suñu yooyu mu ngi noonu def nañ ci ñaari litre ndox. waaw def nii nag diigal suñuy jën def suñuy jën ñu noonu ko suñu ceebu jën Ndar. waaw diigal suñuy nen def suñu légume ñambi carotte yaa ngi noonu. léegi suñu suppame dañuy xaar ba mu bax sinon dafay naan diwlin bi waaw tuuti mu bax
ñu def ko sama patañse bi moom mën nañu ok ñu ngi doon dëgg suñu jën daal bu ñuy war a jaga léegi mokk na léegi dama koy yekk nii su ko defee ma ñëw bulet ko ci kanam tuuti mu ñëwaat ak yéen ak suñu soos kaani ok waaw ñun ñoo ñëwaat waa wàññi ma mi ni ma leen ko waxee woon léegi sunu ñu baax na léegi fas yéene def suñu suppome léegi def nañ suñu suppome def suñu batañse waaw léegi noonu la léegi rek mu ñor incha allah parce que suppome beeg kii bi yëpp dafa gaaw a ñor waaw fas yéene tamit diigal suñu tamaate doom bi nii nañ suñu tamaate doom ci kanam tuuti rek bu kiyee ñu def suñu nokkos daal di tay suñu ceeb ay caboot ñun ñoo ñëwaat na ko waxee woon léegi nañu fas yéene diigal suñu géej ci beurre waaw def suñu bisaab def suñu nokkos waaw nañ ko nii suñu ceeb bi waaw léegi ci kanam tuuti rek ñu daal di ñëw daal di sóor na tay nañ suñu ceeb ba pare suñu nokkos ñor suñu bisaab ñor ak géej gi ñu ñëw sóor ñu ñëwaat nag si suñu jaga baay defar nañ suñu jën daggate nañ soble ak haricot bi ciy def léegi fii damay def tuuti diwlin rek ñu tollu genn wàll wala diwlin su tàngee léegi ñu saaf suñu kii def suñu jaga waaw léegi jën seen na may lañ wax tuuti rek ñu fonk ñu tëri comme ni ngeen ko waxee woon léegi fekk nañ saaf nañ suñu jaga ba pare ñu nii fas yéene rosi suñu soble def suñu tamaate tuuti ay jax soble baa ngi nii la tuuti def ci suñu tamaate waaw léegi def nañ suñu kii léegi ma def sama nokko soble bi ma dëbb kii laaj bi ma dëbboon ak poivron ak kaani salade bi waaw ak sama pastakan tuuti am laa ko def ni ñu nokko si ak benn yoon yee def naa ko si léegi dañ ciy sotti suñu carotte ak suñu kii haricot def ci tuuti ndox bàyyi ko moom ñu taal ak suñu jën ak lépp bàyyi ko moom naa si haricot bi def naa si nokkos bi léegi ma ci di këmbal tamit bàyyi ko ci nag ñu ñor incha allah léegi rek ñor ok waaw comme niñ leen ko waxee woon léegi nag suñu cin moom macha allah liñ soxla woon yëpp jox nañu ko léegi dañuy fas yéene seppi suñu seppee pare daal di suur suñu ceeb waaw léegi seppi na ba pare dañuy sàppal rek ak tuuti xorom parce que saf na ba pare macha allah liñ soxla woon yëpp jox nañu ko ak tuuti saf-safal pour fi ànd ak tuuti ceeb bi rek waaw daal di suur na suñu ceeb bëggul ndox nag ñu def ngub bu yem rek tànk nañ ñeent bu bëri waaw def commencé suñu ceeb bi ndox waaw léegi nag ñu ngi leen passé ne defaral suñu confit kaani bi am na kaani doom am na poivron vert am na poivron jaune am na xorom tuuti ak saf-safal bi ma def waaw ak laaj waaw noonu daal laa fas yéene jël lépp mixé ko jaxase ko après soo ko teg tuuti ci feu bi rek nag ok waaw ok léegi suñu sauce déjà presque pare na ba pare léegi dama ci sànni tuuti vinaigre rek léegi li ma soxloon jox na sauce lépp sax na daal ma relevé ko ak tuuti suukar ku mu neex nag def ku mu neex tamit def d'accord yéen nga noonu comme suñu sauce jaga pare na waaw léegi boobu ni ñu leen ko waxee woon yekk nañ suñu ceeb ñor na xom ñu ñëw yekkal leen nag seen ceebu jën benn mbay
waaw bool xonk na cuur masha Allah saf na sap liñ soxla woon yépp jox nañu ko waaw bu jën penn bay lañu wax tey dañoo ñibbi ba Saint-Louis Sénégal waaw ay ca bokk ñëw lay yàkkal leen ko ay ca bokk bisimilah pare nañ suñu ceebu jën masha Allah togg nañ ko am na gu am na ñam waaw liñ ci soxla woon yépp am nañ ko masha Allah waaw commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di ko yàkkal ñépp nag képp ku toog di ko seetaan rek maa ngi la ko yàkkal waaw tey nag moom dama koy beral loxo moom sama mag bu baax waaw ñu di ko wax njaw ñang tey moom njaw ñang rek laa yàkkal yow mu laa tuddee ci plat bi masha Allah waaw di leen ziyaar yéen ñépp nag bu leen fàtte nag di partager ak di abonné sunu waañu mami insha Allah ngeen partager di aimer ok jërë ngeen jëf merci beaucoup